Ablaye mii nag moom Macky dafa mel ne ni ko waxee nit di waxe daal mooy sukkar ak ndox boo xasee seey mën a tooli la tàggale mooy diggante moom Macky booba tey nag muy sonn ci nag sama diggante ak Macky ba tey yàlla na ko dogal Macky Sall mi nga xam ne bii ne moom la àndal man mii moom la àndal ndax man Macky ba may ànd ak moom na la leer na booba nekkagul président booba daa nekk premier ministre ci Abdoulaye Wade jóge fa nekk maanaam nekk na assemblée nationale la mu jënee waaye lam nekk lépp dan daan jokkoo dan daan gisee ba ma koy bëgg bis bi nga xam ne bi ne am na jafe-jafe ak APR fii la ma fekk ci place Thiabou Diop ma dégg ko ci rajo bi ñu ne Macky de nee na bàyyi na APR man bàyyi na PDS man kon bàyyi naa PDS ñu naan ma foo jëm ma ne man fu mu jëm ma jëm fa ndax ngor ak jom laa gis ci moom li ma xam ci moom bari na ñoo xam ne xamuñu ko ñoom ndax fu ne jaxasoo nan fa Macky da gàcca ngalaama Macky yàlla moo nu ko jox noonu mënu ci dara su demee ba jeexal nu xam ne daa jeexal nu xam ne loolu mbindum yàlla moom la akub jaam kon kenn du fi nekk sax fi waaye ne ko diir lim fi ne man de maag sama njaboot yii lépp loo xam ne mi ngi koy wootee dinañ te ànd ak moom ba mu am ko ba yàlla xañ ko nu doon a xam ne loolu doon a wëlbati ko seet nag toog kon Ablaye tey bég naa. daal la gën a bég. waaw Antoine Félix Diome boo demee ne ko sa mag sa nijaay sa xarit mu ngi lay nuyu ndax gone gu am walante la. gone gu am fula la. sànni nañ ko fi xeer yoo xam ne bu ragaloon daw. dëgg la waaye du daw. Macky itam noo ngi koy ñaan yàlla mi ko fi teg te jeexalagul yàlla ko yàlla sàmm diirub li fi ne sàmm réew mi ba réew mi benn yëngu-yëngu bañ cee am. Touba ñiy wote la gaa yi ñëwul ci ñoom ñiy taal seeni kilim tëdd di laaj fu wat bi toll ku baasa ci ñoom ñu gañe la Touba ñiy wote ñi ngi nii da ngay dem ci quartier yi dem ci santaan yi dem ci ñu yor ay identité tey wote balaa jënta soo ñu wote ñëw toogaat seen kër ñooñu bu ñu waxee ñoom ñu wote waaye bu ñu leen fi rombul kenn du wote looloo tax nag bu dégg méttee borom ni ma gis léegi nag man dugg naa ci Touba it sant naa Sëriñ Bamba kenn du ma ko jàngal xam naa ñi ñu war a jox xam yërmande bi sëriñ bi am ci yéen am ko ci santaan yi am ko ci quartier yi mbënn mi di fi ñëw lépp di diig président Macky Sall def ci lim ci man ci assainissement bi gis nga mbeddu 30 bi godrone na ko ba mu mat indil nu Ila Touba bii defal nu hôpital bi mel ne feeñul dañoo war waxtaan ak ñi ko moom bu ñu waxtaanoon nag ña fay faju waxtaan ak ñiy jaar ci tëli bi waxtaan ak ñiy watee kon lii du am wallaahi loolu nag moo ma tax a jóg danaa leeral lépp président moo tax sëñ Talla mbay ci sa wóom maa ngi wër gox yu bari waaye dama ne naa jëkke ci sama quartier nooneet laa bëgg a def ak jàmbaar ji nga xam ni mi ngi ci mbënn mi di Antoine Diome lépp lu man mi ngi koy def di taalibe Sëriñ Touba am kër Touba kon nag nañ ñu dimbali nañ ñu jàppale fas naa yéene nag it lu président séddaleeti ci Touba kenn du ëppale ginnaaw maay jottali maa koy wax naa jottali saab koñ ba noppi doog a jottali feneen looloo tax ma ñëw fi sàkku nag ñaan ngeen ñaanal ko waaye ngeen jàppale ma jàppale ko lu ma am dinaa ko bokk ak yéen waaye bëgg naa nag wote bi ngeen jàpp ci président Macky Sall dem na ba réew mi mu am kersa ak Touba tarixa yëpp yoonu murit képp nekku fi waaye koo wax mu ne la ma am yóbbu na ko Touba te bu ñu watee ñu gañe ko Touba loolu mat naa xoolaat mat naa bàyyi xel ak fi ko sëriñ bi teg kon nag nañ ci góorgóorlu li ko def nag ñi fi nekk yi wër te demuñu ci nit ñi yem sa jumaa ji di wër xam nga ni booru jumaa ji kenn wër fa politique bëgg naa nag ngeen jàppale ko léegi nag na jigéen ñi di ñoo jox la safoor yi di ñoo ndaw yi di ñoo jox la bala maa jooy ndimbal dinaa ci def sama loxo ba noppi doog a jooy ndimbal